ñooy sunu kilifa di ahlul kunti yu te sunuy maam ba sunu jonn yàllay tey ñu baaxoog ñoom ci nii ñu xam cër bi war ci ñoom sunu diggante ak ñoom ñu nu koy jox ñu rafetlu ko lool di leen ñaanal nag yàlla mag ñi fi nekkoon nii la ñu nekke woon maam ya bàyyi nekke woon nii ñoom ñii di sët yi ñu nekke nii bàyyiwunu dara ci li fi maam yi ne woon lépp loo xamante ni kii maam yi jiwoon na ko ba fi rekk ñoo ngi koy suuxat du ma guddal foofu laay lemaleegul jox Bécaye Mbaye mu continuer waxtaan wi bismillaahi Bécaye jërë ngeen jëf. bismillah Bécaye Mbaye jërëjëf voilà kii mooy sunu maam. asalaamualeykum. jërëjëf Pape. jërëjëf Mbaye mbokk jullit yi ñi ngi sant yàlla ñi ngi julli ci yonent bi ñi ngi dellusi ci bis bu fi mag ñi bawoon ñi ngi dellusi ci bis bu fi mag ñi waa weeru Shaabaan ci bisu jàng alxuraan ci bisu delluwaat ci sunu boroom ci bisu wée tegtal yi nga xamante ni moom la fi mag mi bàyyi woon njabootu Cheikh bu Mohamed Kunta yépp génn fii ci pénc mi fii seen maam daan toog di jaamu yàlla fii ñu denc góor gu baax gi ak njabootam fii la njaboot gi dellu si waat tey di ñaan ci barke Cheikh bu Mohamed Kunta di ñaan ci barke Cheikh bu Cheikh Sidil Maxtaar mi ko fi wuutu tey di ñaan lépp loo xamante ne ni njaboot gi dajale nañu ñaan ko yàlla na ko suñu borom nangu mbokk yi bis bu njaboot Cheikh bu Mohamed Kunta sopp la bis bu nu taamu la ndaxte bis bi lañu tudde seen maam bis bi la ñuy tàllal seeni loxo ñoom ñëpp ànd doon benn ngir seen maam barke bi topp leen te yaakaar nañ ni barke bi topp na leen yal na yàlla guddal seen fan njaboot Cheikh bu Mohamed Kunta yal na yàlla guddal seen fan Sëriñ Mohamed ñu ngi lay nuyu bu baax Kunta Sidi Maxtaar yal na yàlla yokk wér gi yal na la yàlla taxaw di nuyu bu baax Cheikh Sidil Maxtaar di nuyu waa ndànk ndeer gu yet sanc boona di nuyu fépp foo xamante ab kunta nga fa Cheikh al Bécaye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaar di nuyu bu baax sunuy sëriñ Cheikh al Bécaye ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla guddal seen fan yokk ko di ñaanal kii nga xamante ni moom la ñu dendal te tey jii mu taxawaayu imaam yàlla na nga gudd fan waaye naar yàlla na nga gudd fan yàlla na nga fi yàgg yaa nga sut sa mag wa ay fan toogaay bii nga toog nii kunta yépp ñaanal nan la yàlla bàyyi la fi nga yàgg fi nga wér ñu dellu ñu ñaanalaat Seydi Omar
yal na ko yàlla xare àjjana yal na yàlla yokkul taxawaayam diine aw xuraan dong mooy li ko ñoroon dundam yépp ci diine la ko tegoon kon tey bu fi nekkatul waaye mi ngi fi du fi jóge ndax ay tegtalam a ngi fi ay diggéem a ngi fi ñuy ñaanal kii xalifa bi jël baat bi jox ko mu di sëriñ xalifa Kunta Sidi Maxtaar yow tamit yal na la fi yàlla bàyyi yal na yàlla guddal sa fan noonu lan ko ñaanale président daayira bi président fondation bi ñu ngi leen di ñaanal njabootu Cheikh Sidil Maxtaar yépp ñu ngi leen di ñaanal ñu ngi ñaanal taalibe yi di ñaanal képp koo xamante ni nii tey jii teew nga fi mbokk yi fii danoo baaxoo balaa ñoo def dara ñu jàng aw xuraan waaye dafa mel ni gan gin doon xaar yegsi na xalifa waa sëñ bi mën nga waaw yaakaar naa ni gan gi yegsi na te fii ku fi ñëwit ñu teral ndax fii ëttu Seydina Mohamed la Cheikh bu Jóob li Pape Mbaye wax léegi ci yow dañ koy tollanti rek sa taxawaay rafetlu nan ko lool tiitar nga ci kër gi sakk nga ci kër gi kuy sagoo kër gi nga yóbbu nga kër gi fu ne ci àdduna bi kon yow tamit yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla yokk sa taxawaay ñun lii ngeen nu def mu di njaboot goo xamante ni seeni maam Cheikh bu Mohamed Kunta leen indi fii ci Njaasaan booba ba léegi yéen it ñu nit ñi ngi ci loola ñu maam yi bàyyee loon ci loola la ñu xam ci loola it la ñuy wér ci la ñuy wéy guddi ci la ñuy wéy bëccëg sak weesuwul njabootu Cheikh bu Mohamed Kunta jël ay kàddoom ni la jëlal balaa maa wax nga wax te it noona la seen maam ya defoon noonu la Cheikh bu defoon te képp ku fi musa na nekk it noonu la defoon ci histoire amul benn xalifa bu fi nekk ba jóge fi te amul kenn ci askanu bu naa ma bàyyi koo xam ne nekkul ci sa wet kon tey jii bu li ni mel amee dañ ji def rek lu dul sant yàlla jërëjëf Mama Laaji jërëjëf mbokk yi kon gan gi doon xaar préfet ak délégation bi mu àndal yegsi nanu Mamadou Gueye mu di préfet bu Tivaouane ak Pambal ak lépp li ko wër ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu sa délégation di sant yàlla te it ci nuyoo bi Ousmane Gueye ñu ngi lay nuyu bu baax di maire Joal waaye it ñu ngi nuyu maire Saly ñu ngi nuyu it Ousmane Sarr mi nga xam ne mooy sunu maire te it dëkk ci dëkk bi te bëgg dëkk bi lool mbokk yi ginnaaw préfet ñëw na duñ def lu dul leen ko baaxoo ñu déglu alxuraan jox kàddu gi sunu maam Sidi Ali Kunta mu yëkkati baatu alxuraan sang bi